ak bëgg ngir jëm yàlla booy bañ gi ngay bañ ci jëm yàlla ak fab sa xol tëj ko ci xalaat ci mbindeef yàlla saw làmmiñ nga tëj ko ci tudd yàlla say cër nga tëj leen ci topp yàlla ci kaso topp yàlla duñ ko génn loolu nag bu ci nekkee ak ñoom ba loolu yi jaxasoog seeni xol ba loolu yi mu leen di gidi jëme Cheikh Ibra Fall mu digal ko mu sañ ci këru tarbiya ci soowu dëkk bi moom itam muy Tuubaa Fall noonu la xur yooyu tàmbalee dunde nit ñi tàmbali nag di laxas di fi ñëw ñenn ñi dañoo ñëw ngir siyaare si ña ca des it ñëw ngir bokk ci mbooloo mi tarbiyewu ñi daan tarbiyewu booba matoon na fanweeri nit noonu lañ wéyee ba ci atum jay sasin te mooy atum jay sasin mooy 1313 tolloog 1895 liñ gënoon di liggéeyee jamono boobu it ci diir boobu it mooy tarbiya rek tarbiya nag ci ñaar ci jàngale ak liggéey jàngale ak liggéey jaamu yàlla jàngale liggéey jaamu yàlla sëriñ bi tànn sëriñ Daam Abdourahman mu jiite njàngaleem alquran mi maam Thierno borom daaru mu tànn ko mu féetewoo njàngaleem xam-xam mi moom ci jëmmi boppam nag mu féetewoo moom tarbiya gi ak tarbiyatu ruux ak doon al musrif al am mooy yilif leen ñoom ñëpp nag di xoolaat njàngale ma ak liggéey ba lu ci ne boobu nag li ëpp ci lu ñu daan liggéeyee mooy bay waaye at yooyu ñeenti at yooyu yii muy at yim jot a def Mbàkke Bawol ak Daru Salaam noonu mu ñëwee Tuubaa mu siiw fi siiw lool ba ñëpp di yéemu ci moom te boobu mi ngi toll ci fanweeri at ci diir boobu ci la sëñ bi doon wër réew yi wolof yëpp wër na ko daanaka fii ci Sénégal yëpp wër na ko dem na Saloum ba dem ba Waalo Kajoor ak Bawol fépp wër na kilifa yi nga xam ni ñooy nit ñu baax ñi fi daan dund ak ñi faatu ñëpp mu siyaare ji dem naka noonu diir boobu ci la siyaare ji na Mauritanie dem na seeti Mauritanie dajeeg lenn ci borom xam-xam ya ak wàlli yi ba jële ci ñoom ay ijaasa wérdi yim yoroon nit mu jëlewaat ko ci ña ci kilifa ya ko yor foofu la jëlewaat wérdul xaadir ci baaba ci sëriñ Cheikh Sidi baaba wul Cheikh Sidi ci jëmmi boppam gannaaw bu mu ko jëlee ci baayam jëfandikoo ko ay at la ko jëlewaat ci moom direct mu mel ni kon jëlug ijaasa la jël kooku mu ko jëlaat ci Cheikh Sidi jëlug lijaasa la dem na it seeti barabu Cheikh Sidi Mokhtar foofa ca Tandoox naka noonu mu ngi fekk baaba ca dëkk bi ñuy wax Maymoun tagg na leen ci jamono boobu la woy as silsilatul xaadiriya mi ngi tàmbulee ci qaala alfaqiru ahmadul mbakkiyu anhu afa wa rahima alaliyu alhamdulillahi alladi lana jacal silsilatan nanju biha inda alwajal summa assalaamaani ala muhammadi wal ali wa sahbi wa kulli muqtadi ما دام أهل الكشف والعرفان توصل سالكين للرحمن هذا ولما جمت الهموم في كلكلي واعتادني الغموم وقام إبليس العظيم المكر يوسوس الفؤاد كل دهر ولم يزل يريد أن يرديني بكيده الماهر كل زمن حتى يكاد يصلب الإيمان في القلب كي يحدث للحرمان فوضت أمري إلى الله البصير بكل عبد من جليل وحقير مشتكيا إليه بالتوسل بسادة الغر ذوي التسلسل عساه أن يجمعني في حزبهم يوم الجزاء منخرطا في سلكهم رتبتهم على تناسق كما تعاقبوا تسلسلا منتظما مبتدئا بشيخنا سميه غوث الزمان جده الولي فقلت طالبا من الرحمن
نيل الهداية مع الرضوان بسيد الجم المزايا بابا من كل خير ربي لفتح بابا. noonu la tàmbulee xasida googu tudd as-silsilatul xaadiriya noonu la ko woyee tudd ci ñi werdul xaadir jaar ci seen loxo mu tàmbulee ko ci baaba te mooy baaba wulu Cheikh Sidiya noonu la leen woyee kenn par kenn ba àgg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ci ay ñaan yu am solo loolu mu woy loolu moo tax lenn ci sëriñi naar yi laaj nañu ko ni ko kan mooy sa sëriñ mu ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kooku ni ko waaw lu tax kon ngay tudd alu Cheikh Sidiya di leen tudde ay sëriñ nag di leen tagg yi boole ci sëriñ bi ni leen booba dama mel ni gumba guy sàkku ku ko gindi dana ko sàkku ci ko xam yoon wi dana ko sàkku ci ko xamul waaye ba ma demee ba borom yoon wi feeñu ma te mooy njiitul diine islaam xëcc ma jëme ma ci boppam muy sonneegu sunu borom def sama diggante ak moom foofee nag lépp lu doxoon sama diggante ak moom day daal di wadd mu des fi moom képp ànd ak nag ni sëriñ sosi dinaa leen di jokk ci yàlla ak bëgganteeg ñoom ci yàlla ak jariñanteeg ñoom ci yàlla waaye li wér mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn doxul sama diggante ak moom. wër googu mu doon wër sëriñ si moom la leeral ci lenn ci ay xasidaam ba tey di leeral tolluwaay yam tollu woon ak jaar-jaar yam daan jaar ñu koy leeral di wax ni tàmbale ko ci tagg sant yàlla alhamdulillahi alladi sallamana min arrada wa rushdahu allamana li maa ngi sant yàlla mi nga xam ni moonu musal ci ay alkande te moonu xamal ak njubam sallamana bil mustafa al muxtaari salla wa sallama alayhi al baari wa alihi wa sahbi al axyaari wa kulli taabiin al abraari yàlla mi nu musal ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy ki leeral ngir yi sayidina qad awdahal manahija liman yuridu an yakuna walija wa baadahu at ni moo dimbule nit ñi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi aw rasahu sahaba fi dalika al islah bil ijaba ginnaaw bi sahaaba yi wuutu ko ci defar googee wa naaba anhum fi ittibai al baari mashaayixu tasawuf al axyaari ginnaaw sahaaba yi ña leen wuutu ci topp sunu borom mooy sëriñi tasawuf yi walam yasaalu yataaqabuuna li yuslihu wa yatawaarasuuna mosuñoo dañ di wuutoonte ngir defar di donnante ngir defar taaqabu fi sha'ni diinillahi qarnan fa qarnan taariki nawaahi mu ni ñoom wuutoonte nañ ci mbirum diine yàlla ji xarnu ci ginnaawub xarnu bàyyi mbooleem lu sunu borom di tere mujaddidiina bimtisaalin wajtinaab li wajhi baaqin minhu jaa'ana alkitaab di yeesal ci topp ndigal yàlla yi ak bàyyi ay teram ngir jëmm yàlla walam azal munzu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba man mii nag musuma dañ dëpp ma xelloo di sàkku ak xam yàlla fa jultu bayna al ulama wal awliya moo tax ma daan wëreelu ci diggante borom xam-xam yi ak wali yi bi niyati wa amali wa qawliya ànd ak sama yéene ak sama jëf ak samay wax kay laa yadiha umri itaaba bi husni dhannin qaada lihtisaaba ngir bañ rek sama dund di sànku ci ab coono ma ànd ak ku rafet njort nag moo ma womatoon xatan saraftu ama jaysasin ila xidmati xayril alamina fil ila ba ni ma wëlbatikoo nag ci atum jaysasin jëm ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam musalliyan mahamti daahin kulla aam wan xaada kulli ila rabbil anam bi mu sooboo ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu boole mooy julli ci yonente bi ak di ko tagg sama lépp nag wommatu jëm ci yàlla fa xaadani min al baraya ajmain ilayhi bil maahi wa zahsahal ain
yàlla nag wommate ma ci mbindeef yëpp xëcc ma jële ma ci mbindeef yëpp jëme ma ci moom ci daraja yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa kaana ma waqaa ama jay sasi loolu moo waral la xewoon ca atum jay sasin xew minal xuróoj ci génn gu ma génn mooy jaayante gu ma jaayante yonente bi ngi fas ko yéene liggéeyal ci la yàlla jaarale sababu ma génn dem ci loxoy tubaab yi ñu teg ma natt yooyu ñu ma teg dara partagé ko te muy lu baax dara partagé ko te muy lu baax dara partagé ko te muy lu baax da nga ca amub yoon